Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki groupe yi 1 ba 6 ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokki jullit yi nga xam ne ñi ngi bàyyi émission bi xel wala sax vocal ba daw ba yegg ca ñoom ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal kàddu yi fekk leen ci jàmm. di jël nuyoo beeg ziar bi yépp macha allah daat koy teg ci loxo soxna Xadijatu mi nga xam ne moo ñu dalal mu daal di ñuy jottalil adjoint yi ak ay membre am yi nekk ci biir groupe bi nga xam ne tey mooy groupe 3 ñu fas yéene fee toog fàttalante suñu diine incha allah mu jàllaleel ñu ko ci ñoom ak mboolem groupe yépp nag di balu ñëpp ak nag te di leen baal ak di sàkku ngeen baal ñu yal na yàlla boole ñu jéggal mbokki jullit yi nañ leen balante ak ndax ak dafa sew ku jortu na yoreeloo sa moroom ak booba amee nga ko ndax ak ci fu ndaw lay dugg loo baax am na rëcc-rëcc yoo xam ne foo jaar doomu aadama am ko lan moo tax mooy ñàkk mat yàlla dafa bindul ku mat moom rek moo mat kon ñu bàyyi xel loolu ñu bàyyi xelit baal ma àq nga ne ko baal naa la yal nañu yàlla boole jéggal yow mi balu kooku àq yow baal nga ko de waaye moom baalu la def na la yal nañu yàlla boole jéggal daf laa war a wax yàlla baal ma àq yal nañu yàlla boole jéggal bu ne ko baal ma àq mu ne la baal naa la ne ko baal naa la man it yal nañu yàlla boole jéggal loolu ñun dañu koy dund de waaye na ngeen ko seetlu bu baax ne ñépp moom lañuy faral di wax man moo tax soo ko waxee rek dama lay corriger dama naan la baala gooma àq yaa ngeeg samay àq te dama la ameeli àq baal ma ba pare doog a wax yal nañu yàlla boole baal kon ñu bàyyi loolu xel bi ci topp mooy ngëneelu fukki fan yu mujj yi li ci nekk kenn mënu koo wax lépp mbokk yi fukki fan yu mujj yi liggéey boo gis ca mujj ga la yàlla di fay ak lu mu bari ci jiituwaay ga rek mujj ga la yàlla di fay muy weer woo xam ne weer wu tedd weer wu bari yërmande weer wu bari jéggalu weer woo xam ne suñu boroom dëxëñ na ci loo xam ne képp koo xam ne fukki yu mujj yi dawoo nga jëm ca fas ko yéene màng ba mu jeex ndax da cee dëxëñ guddig laylatul xadr xayrun min alfi shahr te guddi googu ngëneel yu bari moo nekk ci biir macha allah ngëneel yooyu nag moom la jaam bi di daw di uti ndax soo ko amee yow rek la na sag dund ba keroog muy dellu si waat kon ndax jarul ñu jaay suñuy nelaw jënde ko guddi gi jarul ñu jël suñuy néeg tëj jënde ko sijaada gi ci biir gi ñuy toog fas ca yéene di sarbal suñu boroom di ko tudd moom ki nga xam ne moom rekk la lii moo ko moom ndax daf ne kat koor moom sama yëf la fayloo ma ko kenn man mi may jàkkaarloog samay jaam fay leen te yàlla buy fay yërmandeem dafa bari ak mbaaxam yaatu bëgg mu respecté li nga xam ne mooy ab jaam dafa bëgg jaam li mu bind lépp jaam la ci bëgg kon ñu bàyyi xel ne loolee kat jaam bi bu ko déggee ak ñun suñuy rëq-rëq yoo xam ne mooy jiitu weer wi ndax kat yëg ngeen ne doomu aadama am na problème yu bari muy jëw gi ci biir dund gi jabarante gi ci biir dund gi tongoo gi ci biir dund gi ñàkk mën a xajonte gi ci biir ñaanante gi ci biir te yooyu yëpp ci xolub doomu aadama lay sarsew doomu aadama moomu nag bu weeru koor ñëwee lim koy njëkk a jariñ yàlla daf ciy jàpp doomu aadama rek tib ko mooy arrière ko xal ne yéen sama jaam ñi yem leen fii weer waa ngi nii ñëw leen ngeen faxas seen bàkkaar yi ba mu set ndax man maay jéggale te weeru koor dama ciy jéggal jaam ñépp ci ñi ma jéggalu te duutuñu ci dellu lépp loo defoon ci ginnaaw
nga effacé ko te bu weer wi passé ba dem duma ci tegati sama tànk. loolu mooy réussir bi nga xam ne weeru koor wi dina ko am ci ku pare ngir faxas say bakkaar. ki pareegul nag moom xëy na daa xam ci boppam dara, waaye ab jaam moom xamul ci boppam lenn lu dul di jëf li ko boroomam digal, ndax xamul kañ la ak fan la. te loolu bu ko doomu aadama bàyyee xel rek lépp luy aw yiw buñ ko màngaloo day daw. yëg ngeen ne guddig laylatul xadar googi macha allah suñu boroom da ci ubbi bunti yépp, bunti xéewal yi, bunti jéggal yi, ndeysaan ubbi ci buntu ajjana, tënk ci seytaane. subhanallah. kon mbokki jullit yi loolu dañoo war a daw, ndax seytaane lañuy wax ne moo nekk ci ñun di ñu jaarale ci ay mbir. déedéet, léegi nag suñ ko tënkee yow yaa nekk ci sa bànneexu bakkan. fukk yooyu ci lañ war a not suñu bakkan bi ngir dab lii nga xam ne moo nekk ci guddig laylatul xadar. te mbokki jullit yi yëg ngeen ne guddig laylatul xadar mooy guddi gi nga xam ne ci la yàlla di bind léppi doomu aadama. ci la ñuy jëlaat yépp bindaat ko beesalaat lépp li nga war a dund, li nga war a am ci wërsëg, ki la war a teg nattu yi nga ci war a muñ, loo jaar-jaar bi nga war a jaar, loo ci war a def. te loolu yépp lan moo koy dindi mooy fukki fan yu mujj yi ngay julli di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu effacel la loola lépp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala la muy bind moom mu doon loo xamante ne lu gën ci yow lay doon, waaye loola yaa koy ñaan ba mu changel ko boppam. te yëg ngeen ne ñaan day changer lu suñ borom bindoon mu war a wàcc ci yow. suñ borom subhanahu wa taala daf koy changer ci ñaan, surtout ci guddi yi la muy wàccee, ndax comme que ci lay wàccee li nga xam ne moom la jaam bi di dund, li nga wërsëg wi nga war a am, ñi nga war a saafonteel, nee naa leen ñi lay teg naqari nan nga ko war a dundee, yooyu yëpp da ngay ñaan sa borom mu musal la ci musiba ak bala akum ndog. ñaan gi ëpp li ñuy ñaan nag ci guddi googi nga xam ne ki màng bis bu njëkk ba ca fukkeelu fan ba, kooku moom dañuy wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax tase na nag ak guddi ga, ndax ba benneel ba commencé ba na mu fin rek moom daa maase la yëpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na def nañu ñu dàkk ko ci fan yu tool yi lu mel ne 20 fan ak juróom-ñaar. waaye bu fekkonte ne xam nañ ban bis la kon dañuy dem rek jubal ca, waaye dañ ko xamul, def na rek làmbatu leen làmb ba xam da nga dajam déet. kon loolu moo tax kenn ku nekk war a xam ne lii choix bi wala li nga xam ne buñ ko doon wax mooy dàkk leen ko ci fukki fan yépp. képp koo xam ne jaay nga sab lal ba fukki fan yi jeex nga am noo organiser sa kër ba man di julli googu guddi, wallahi yàlla defar na say mbir ba faw ak gëneel yi ci nekk lépp. bu ko defee ñaan yi nga xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, te suñu yaay Aïcha moo ko laajoon ne ko yow yonent bi yàlla bi guddi yi nga xam ne ci la ñuy dàkk guddig laylatul xadr gi gan ñaan nga ma ciy digal. mu ne ko del wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni mooy man yow yàlla nag ma jéggal man. waaye boo ne fa'fu anna nag mooy ñëpp, ñaanal nga jullit yëpp. te ñaan gi gën a matale mooy ñaan gi nga xam ne danga ñaanal mboolem jullit yi, ndax ñi nekk fii dañoo soxla seen mbokki jullit di leen ñaanal ñi dund, waaye surtout ñi nga xam ne dañoo jiitu ci kërug dëgg ga bu leen kenn fàtte ci ñaan yi. yow mi nga xam ne danga am ku jiitu te fi ne defe naa ne amul ku ko manqué, kenn ku ne am na ku jóge ci yow koo xam ne ba muy dem bis boobu wallahi bëggoo woon mu dem, waaye bu ko fàtte ñaanal ko. yàlla jéggal leen, yaatal seeni bàmmeel, defal leen rawda min riyadal janna dee di seen noflaay. waaye yow tamit ñaanalal jullit yi ci kaw suuf, yàlla suñ borom jéggal leen seeni bakkaar. yow nga ñaan suñ borom jéggal la, te suñ borom ñaan yooyu nga ñaanal sa mbokki jullit yi sa mën na la caa jéggal ndax yërmandeem ju bari. moo tax nit ku buy ñaan ne man moom rek
sama njaboot yàlla nañ def li sama njaboot yàlla nañ def li déedéet da ngay ñaanaleel njaboot gi ci biir kër gi yépp yàlla jubal leen def leen ay boroomi xam-xam ambassadeur yoonu lislaam bu ko defee ambassadeur yooyee kala ca war a teral ëllëg mbaa kalay may la nga xam ne sax yow mënoo ko woon a am kooko suñ boroom a ko xam mi ngi ci biir moo tax boo ñaanee ba ñooñe yegg foofa yow sa wërsëg day yaatu moo tax nit a ngi xañ boppam di jëlug ñaanam di ko yemale te fekk na yow boo ko yaatalee mbir mi yaatu loo yaatal ñaan gi wërsëg wi gën a yaatu loo yaatal ñaan gi xéewal yi gën a yokk kon nañ leen di yaatal ñaan gi di ko ñaan ci ñépp toog ba naan suñu kër gi mbooleem jeeg bu fi nekk yal na yàlla suñu borom faj say aajo bu dee koo xam ne ku doy waar la sax moom fonkul jaamu yàlla du julli da koy foye ak i termam ak ay melokaanam sax ndeysaan toogal nga ñaanal ko ne diw mii yal na ko yàlla soppi balaa weer wee dellu si déwén suñu borom soppi ko ci jeexitali fan yi ba nga xam ne day soppeeku ba bi weer wi dellu si déwén mu doon ki nga xam ne kenn du ko jiitu ci jaamu yàlla gi loolu tamit ay ñaan la yoo xam dañ ko yéeneente ci suñu biir nga toog ba yàgg nga ne boroom kër gi yal na ko yàlla sàmm may ko fanu gudd mu yàgg ak ñun lool moo ko waajuram mu jigéen wow ñaanalaale waajur yu jigéen yi ci kër yi ñaanal boroom kër yi yàlla yokk seeni wërsëg yokk seenug dund yokk seen jàmm ci ñun ñi ubbi seeni xol taaj ñu ca loolu yëpp nit da koy ñaan ci guddi yi sell yi waaye boo ñaanalee ummal islamiya bi nag bi ci bitti njaboot gi ci bitti yàlla na nga leen delloosi ku ci dëng yàlla na la yàlla jubbanti ba delloosi waat la ba tegaat la ci yoonu lislaam ku ci jub yàlla na nga ko dolli te mu sax ca la mu nekk muy dolleeku ndax loolu lu koy waral mooy boo ñaanee ci biir ba pare ñu nangu ñooñu dañuy génn te buñ génnee fekk société bi yàqu il faut ñu tibb ca doonte nag duñ ci jël lu bari de ndax yar ba nga leen yar waaye dina am lu la ci lor loo xam ne ñoo koy coppatee ca dund googu ndax dañoo ànd ak ñoom kon nit ku feeg du jël ñaan yaatale ko ci mbooleem jullit yi yow mën a goo ñaan da ngay ñaanal ñëpp bu ko defee bu société bi dalee nag nit ki dafay am li nga xam ne mooy xol bu set wicc ndax kat yëg ngeen ne ëllëg yowmal qiyaama yàlla soxlawul dara kenn amu fa chance li dil ñi nga xam dañoo ñëwee ak xol bu set wicc fees dell ak gëm yàlla ndax suñu boroom subhaanahu wa taala dafa doon ki nga xam ne ordre yëpp la joxe tënk ko ci ponk yi lislaam tënk ko ci ponk iman kon loolu bu ñu ko xoolee dafa organiser dund gi kenn mënta dépasser leneen ku dépasser leneen rek yaa ngi ci lu neexul yàlla te defe naa ne nit du xëy ngir sàkku luy naqari suñu borom ci fukk yi même bu dul fukk yi nit ki ci boppam moo ko war a bañal boppam ndax amul njariñ kon ñu bàyyi xel ne jéggulu gi de mi ngi dem ak fas yéene soppeeku gi ak lépp lu ma defoon ci loo xam ne ak ndëngtale woon wala ma tegoon ko sama mbokk soxna tey ci weer wi wala ma tegoon ko lu jiitu loola yow mbokk julit demal nga dindi ji njabar gi nga suul yow mbokk julit demal nga jéggulu sa mbokk moom mi nga nekkal te nga defe ne li nga nekke ci naqar moom la fekk ne lu suñ borom bind la di ko wàccee xëy na am na la mu ca def suñ borom nangu ko waaye loola moom da ko jiital ca bàmmeelam mu ngi ko fay xaar waaye bu la dara jaral fayu nañ leen delloosiwaat jikko yi ndax bokk na ci njariñal koor sa koor nangu nga say jikko yu rafet yoo nga xam ne nii koor gi dala ko bàyyee bokk na ci màndargay koor gu nangu mooy nit ku soppeeku nit koo xam ne daawul matalay jullee mi ngi koy matal nit koo xam ne loo wax mooy la yow mi jàmbur bi ngay tudd man fi ne nii man koor gee tax damay doo génn ci koor gi te loolu damaa bëgg mu sax nit koo xamante ne macha allah fu mu toll mi ngi yéene nit ñi jàmm ana jeeg bi nga xam ne moo nekkoon ci biir këram lépp loo xam ne weer wi aajo woon na ko ci lekk gu neex ci wax ju neex ci yaatal ci juboo ci kër gi xaxaloo beeg reej yëpp loolu yëpp dama koy saxal ndax ñooñu laa amal ci ñu may dundal te bëgguma téyante sama bopp ci ñoom mbaa ñu dem ba yegg ci yenn niveau yi nga xam ne bu ñu rombante duñu tuddante te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki warta mere mbokk jullitam lu paasa 3 fan yow ngay am 3 weer mbaa juróom benni weer mbokki jullit yi kooku su ci dee sawara la jëm te mbokki jullit yi
ñu bàyyi xel ne juróom-ñaar yi ñu leen di limal na ko ñëpp bàyyi xel ndax yooyu suñ boroom lim ci teg sanction bi mu ci teg mooy ko faatu sawara nga jëm. ndax bokk na ci moytu li lay yóbbe ay bakkaar ginnaaw bi nga raxasoo nag ci koor gi am ca yaakaar gëm sa boroom subhaanahu wa taala ne boroom yërmande la boroom njëggal la ki nga xamante ne bii moom lépp ci loxoom la nekk. jaamu naa lépp lu ma man ci sama boroom waaye ànd ak tiitaange nag lu tax mooy bëgg boroom bi jéggal ma sama bakkaar yu mag yi ma def. te yii ñuy lim de man de defoon naa ci avant weeru koor wi ñëw waaye duutuma ci dellu ndegam xam naa ne lii la ci yàlla gàll man duutuma ca teg sama tànk te kooku la yàlla di jéggal li nga ko ñaan ci fukki fan yi mu yépp ci ñaan mu jéggal la ko raxasaat la ba nga set waaye ngal la mbokk jullit bu ci demaat adduna amul solo ba nga ko dalee def ba léegi njariñ la amul te yaa ngi jël benn mbir dëxañ ko ci biir nga war a xam ne yàlla moom amul kenn ku suñ boroom di ragal mbaa ku mi bàyyi xel mbaa leen déedéet waaye dafa am lu mu teg mooy lii ku ko def sawara nga jëm lii ku ko def àjjana nga jëm nañ leen tànn yoonu àjjana comme que dem nan nag ba yàlla may ñu sax Ramadan ñu fekkewaat ko te tal ko am ñu ko fekke woon te tey wuutu nañ ko bu ñu bàyyee loolu xel rek dañuy bàyyi lépp fi àdduna juróom-ñaar yi nag bi ci njëkk mooy gëm yàlla bi ci njëkk mooy ngay gëm yàlla te bu ko bokkaale kon bokkaale moo ci njëkk kooku mooy bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi mooy bokkaale suñ boroom subhaanahu wa taala dendale ko ak keneen yàlla ak diw mi yàlla na ma may nangam ak nangam loolu mooy bokkaale nga bàyyi fa yàlla di ñaan nit te nit yàlla ko bind loolu mooy bokkaale ma mbokki jullit yi mu ne bu ci njëkk mooy nga bokkaale ma bokkaale nag moom dama amul lenn lu ma ciy teg lu dul képp koo xam ne yaa ngi may bokkaale ba faatu ca te jégglu woo ma ci sa dund boo faatoo sawara ngay dëkk benn ñu ne bum ci teg ñu ne njabar kooku nag moom mbokki jigéen ñi ci ñun la ëpp ndax rafetaayu àdduna bu ñuy xëccoo ci ñun la ëppe ndax taarub àdduna bu ñuy xëccoo ci ñun la ëppe ndax victoire àdduna bi ñuy xëccoo te victoire bi fii lay yem yàllañ ci yàlla musal ci koo xam ne dangaa jóg ngir ne man ki ma nekkal ci biir kër gi du fi amee jàmm li yàlla def ci moom ndax li koy faral di def mooy da ngay dëkk ak nit koo xam ne li ko yàlla may ci ay valeurs yi responsabilité ak valeur yoo xam ne personnalité la ci yaramam personnalité l'islam dafa am jëmm yoo xam ne mbokki jigéen ñi neexuñoo dëkkal yàlla moo koy def ci nit waaye loola dala kaa indil ngeen bokk benn dëkk bu ngeen dëkk benn kër waaye nga jaamu ci yàlla nangu li yàlla dogal moo tax muñ indil la ku mel noonu yow mi nga xam ne yow la fekk si yow dangaa war a nangu li yàlla dogal bu ko mayee te xañ la yëgal ne dala ci jaamuloo yàlla valeur yooyu ngay séen ci yaram bi ak ni mu jëf yi muy jëf yooyu dafa am jigéen ñoo xam ne bu amee ci jigéen duñ ko àttan yàlla daf koy may xel may ko mu mën a nekk responsable bu jëfee mu mat macha allah nekk koo xam ne xel mi ci boppam day nàcc te yow sa xel yàlla bind ca mu gàtt lañ la may bariwul li muy def mënoo ko nga ne kii dama koy arrêté naa dem njabari ko rek benn yoon ma aj tànk bi mbaa mu faatu mbaa ma teg ko loo xam ne jeex na duutu nekkati ci yi moom addunaam day lafu nga ne nag léegi yow boo dee dem àjjana déedéet yow mbokk soxna yëgal ne loolu yi nga def jiitu na la ci sa bàmmeel di la xaar bis boo demee ba jéggulu ko ba mu xam ko diw ba mu ne nga ne ko maa la def lii kat nangam ak nangam ji maa ko def
sa doom ji maa ko détourné wala yow mii sa feebar bii maa la ko teg ndax maa demoon ci sëriñ suul ko ca bopp néew ñëw te xamatuma fu ma ko def waaye jéggal ma ko loola de feeg defoo ko ma nga lay toog ca bàmmeel ba di la xaar kon njabar tamit suñ borom def ko interdit ci juróom-ñaar yi ñuy wax nga xam ne képp ku koy def boo dee sawar nga jëm kon bokkaale jàll na njabar jàll na ban moo ci des rey nit rey nag am na ay façon ñii dañuy rey nit ngir wut alal ñii jàpp nit rey ko mooy jox ko baat boo xam ne dee na bu yàgg day dund nii rek waaye faatu na bu yàgg mooy rey yooyu nga xam dañ lay xor ñooñal maanaam deewoo bàyyiwoo loolu bokk na ci nga xam ne dafa am luñ lay teg ngay ne ci àdduna duutoo man duutoo yëkkati duutoo def duutoo wax te pare deewoogoo nga tiim sa njaboot gi di ko gis te doo ci man dara te loolu yëpp doomu aadama yi ñoo koy tegante ndax lan dund gu xat gu ndaw gi wala sax nga dem bañ ñi nga xam ne dañuy agressé rey la te ku rey nit yàlla nee na jahannama mooy sa dëkkuwaay bu fekkee jéggalu woo kon bisi jour yi jéggalu yi juróom-ñaar yi képp ku ci laal benn dawal jéggalu te duutoo ko laal nga rey nit ndax ab portable rey nit ndax 20 000 francs yi mu defoon ci pochetam nga këf ko xoolal situation bi nga dagg ak njabootam ak dundam ay waajuram loolu yépp nga def ko ba pare ne ñëw ne naa ko rey ndaxte nangam laa bëggoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na reykatu nit ki nga xam dafa rey nit nee na ëllëg bu dekkee day yenu bopp ba ñëw ba ci borom bi subhanahu wa taala mu ne ko yow borom bi subhanahu wa taala laajal ma kii lan moo taxoon mu rey ma ca àdduna tey buñ la laajee nga ne portable am laa fëkkoon moom laa bëggoon buñ la laajee nga ne saagam laa fëkkoon ba ma ko ubbee 500 sax laa fa fekk ak i këyit buñ la laajee nga ne moom kat daa nekkoon ci kër gi sonal ma mënuma koo gis am yu muy def ak nanga moo tax ma rey ko mu jóge fi yooyu yëpp nañu ko seet te nee na kooku bu fekkee jéggaluwul bañ jéggal ko nee na ëllëg yomal xiyaam bu faatoo ma nga jëm foofa xoolal nga faatu ñu tegal la bopp aqu rey doomu aadama ci sa biir bàmmeel ñu tegal la bokkaale ci sa biir bàmmeel ñu tegal la nga nekk koo xamante ne subhanallah ci njabarkat yi nga dëkkoon ci nga sëy ba ni nga faatoo ba guddi ga ngay demee sax dangaa dem ci sëriñ ba def la ngay def ba ñëw yàlla faat la nga deewaale ci loolu yàlla nañ ci yàlla musal kon loolu mooy ñetteel ba ci juróom-ñaar yi mooy ndeysaan bokkaale ak yàlla njabar rey nit bu ca topp mbokki jullit yi mooy lekk alal ju lew alal joo xam day lew du am riba lekk alali riba ca la topp yàlla nañ ci yàlla musal ñi nga xam ne seen alal ci sacrifice lañ ko amee ñu ne la sacrificeal sa ndey mbaa sa baay yooyu yëpp am na ci ngir nga am alal ji ngay dunde yow bay ñeetaane bay ñee ki nga dendal boo xamoon alal joojee doo ko ñee la kër gay rafet yàlla nañ ci yàlla musal jooje alal nam def ba am ko yàlla boo ko xam kon alal ci la bokk alali jirim lekk alali jirim ci la bokk subhanallah nga gis borom yaay joo xam ne ay doomam jirim lañ nga dem tëdd fa yow góor gi takk ko gala yaabe xaalis ba mu jeex nga teg daa di koy bàyyiwaat mu nekkat à zéro nee na kooku ëllëg yowmal xiyaam moom tamit sawara lay dëkk subhanallah mbokk yi nga ñëwaat ne ak ban mu ne njaalo kooku moo nekkoon 4e bi sax njaalo ki nga xamante ne dafa mooy boroom këram mbaa mu sëy ba tas mooy yàlla kooku bu ñëwul présenté wu ci benn jàkk ne man mii kat dama mooy yàlla ñu dugal gasum pax dugal ko ci di ko sànni xeer bam dee bàkkaar boobu du deñ te loolu bu amul ëllëg boo faatoo Allah sawara nga jëm te xool leen fi jamono ji toll ci njaalo mbokki jullit yi ñu war a delluwaat ginnaaw profito ci weeru koor wi faxas ci mboolem suñu bàkkaar lu mënta deñ amul luñ la mënta jéggal amul ci borom bi ndax bari yërmande kon bu ci topp mooy tuumaal sa mbokk jullit ci biir kër gi
defal ko baat boo xam ne du ko mës a fàtte mukk rey nga ko bu yàgg mu ànd ak moom ci biir kër gi di ko dund mënta dem mënta dikk te baat bi jib na ba pare te yow ba nga koy wax danga koo tabax ngir bëgg a yàq addunaam kese tuuma jooju nee na ku ci dee te jéggaluñ la delluwaatoo ginnaaw boo dee sawra nga jëm kon suñ borom subhanahu wa taala dafa avertise ñëpp waaye nag ñëw leen faxasu saa bu indee weeru koor mu fekk la fi rek yow xamal ne santal yàlla dawal baalu ji àq santal yàlla ca ba sant jote waaye kuy toog weer wi di dem ak jullit ni mu baree ay àq yii ñu fi lim lépp am na ci yoo xam ne doomu aadama yaa ngi ci ñu war a daw génnee ko ca seen bàmmeel ba sànni ko ci bit ca ba muy teel balaa ñu ko faa fekk te buñ ko fa fekkee saye yàlla lum la wax ci alquran dara du ci deñ kon mbokki jullit yi yii moo ñu tënk ci jamono ji te ñi ngi koy def te boo seetee kenn ku nekk am na ci loo xamante ne dana la ko jaral adduna jaru ko nit ku lu mu njëkkantewul ci jaamu boroomam di ko jéggulu ndax la muy bind ca malaayika yi mu mën na koo changer ci ni nga jégguloo ci ni nga ñaane ci ni nga tuube ci ni nga bëgg a delloowaat ci zéro commencé waat jaamuwaat sa boroom xamaat ay ponkam xam macha allah arkaanul islaam nga xam ne juróom la xam arkaanul iman nga xam ne juróom benn la yooyu yëpp ma jàng ko rek tip sama bopp ne man mi yëg ne ab jullit laa te ëllëg dama fi bàyyi ko yi bokk na ci li ñuy ñëw di daw di ko dëxañ ci biir guddi gi di ko ci ñaan ngir yàlla jéggal ma ngir yàlla raxasal ma ba ma set te duutuma ci dellu mukk lu fi waaye def lu mu rëy rëy ci yii juróom-ñaar yi mënu koo paase te loo ci def te dem jéggalu ko te yàlla rekk tax suñ borom mën na laa jéggal ci guddi yi ndax da ko fonk ku màng fukk yi nag ba tasee guddik laylatul xadar ba ñaan ca yu mel nii nga defoon yàlla da koy dindi ba mu set am na ñoo xam ne ci la ñuy sete ba faaw na gën si daaw lañ setoon ci jëw ci iñaan ci mën a ñàkk a bokk ci bëgg na kii day taxaw yooyu yëpp dañ cee dindeeko woon ba set léegi dund gu neex la ñuy dund ndax dara gënta neex gëm sa borom te doo ko bokkaaleeg dara gënta neex nga am sa xaalis xam fi nga koy def waaye dem di ko wàññi di ko def nit ko torox koo xamante ne bi tekkiwul dara la mu lay defal tib ëllëg sawara ngay dëkk moom yëg de ne moom sawara la jëm moom da ko taamu ba pare mu xëccaala nag ñeneen na nañ ca dem kon mbokki jullit yi nañ leen daw juróom-ñaar yi moom dong la doomu aadama yi nekk ku ci nekk kenn ku ne boo duggee néeg mën a kan xam nga loo defoon ak loo deful te buñ ci jógee ñu bañ cee delluwaat yëg ne ëllëg mbugal ma dina tar suñ borom nee na ni ma baree yërmande noonu laa tare mbugal ëllëg yowmal xiyaama bàyyi leen xel loolu fii dara jaru fi dara lépp fi lañ koy bàyyi bu dee oora fi nga koy bax bu dee alala fi nga koy bax bu dee yére la fi nga koy bax bu dee néeg bu rafet ak kër bis boo dee ñu teg la ci jaag gi dara du la topp lu dul juróom-ñaari meetar yi kon daw leen ñu balante ñun ñi nga xam ne ñoo koy dund ñu balante ak daw leen ñu teggi seereel suñu boroom ne man duutuma dëgg sama tànk ci njabar ndax li gën a yées ci société bi gën koo yëngal mooy njabar gi te bokk na ci juróom-ñaar yooyu kon daw leen ngeen tuub ci liñ ci jot a def ci ñi koy dund ci ñi ci yàq lu bari ci société bi te boo gisee ne société bi mënta régler ak sëy yi njabar gi ci la bokk mooy deuxième sëy bi am na ñoo xam ne moom rek leen jël rek ngañ faaloo ko rek ngannaayoo ko rek na moom la ñuy def yàq lu bari nag loo xam ne tey jii ñi ngi dund métit yu tar nag ndax jabar kuy jabar sang mujj duutoo dund lu neex yow fu ñuy jaamoo yàlla ak fuñ koy dundee tàndarmay suñ borom nga xam ne ni mu neexee gëm ko te bokkaale woo ko dara yow foofu yëpp doo fa jege sa xol bi saytaanee koy amee di ko maaj muy metti lañ la ca doon may nañ la ca tuuti ngay dund ci njabar ci li nga doon bëgg yàlla teg la lu metti ba keroog ngay génn àdduna te nee na ngeen fegu ci sama sawara wi moytu ko ndax ëllëg ay xeer laa koy xambe ak i nit moytul ko seen bopp waaye moytul ko ñi nga xam ne ñooy seedu njaboot kon nañ leen ko moytul suñu njaboot moytul ko suñu bopp bañ a jàngal xale yi jikko yi ñaaw yi ne ci kër yi nañu ko teggi dëppaat dundaat te yàlla rek tax jéggulu faxasu te duutuñu ci dellu loolu mooy bénéfice su koor gi mooy bénéfice su weer wi nga xam ne moo ñu gën a si woon gan gi nag mi ngi dem muy gan gu tedd boo leen fàttali ko biñ ko fi waajalee di raxas kër yi changer bagage yi changer yére yiñ doon sol
jënd alxuraan yi macha allah fëgg leen fañ nekkoon poussière bàyyi leen xel ne alxuraan njàngum alxuraan ak shahru ramadan ñoo bokk ëllëg yomal xiyaama ñoo lay ram ñoom ñaar la yàlla boole ñoo ànd ëllëg yomal xiyaama ki nga xam ne daana woor te di tegu ca la borom bi wax subhaanahu wa taala dàkk guddi yi futteeku jaay léppam wakkirlu ci guddi yi daawul nelaw guddi bëccëg ba ma ngay tudd borom bay sarbal te naan bis yàlla mu jeex wax na dëgg nañ ca daw noonu lay mel ñi nga xam dañuy jaay seeni guddi ngir ay musique ngir ay daje yoo xamante ne benn place 50,000 ñooñu ñëpp ñoom ña nga génne ci shahru ramadan waaye ña nga jël lañ jot a woor sax ña ngi koy yàqaat muy dem te soxna yi commencé na mooy ñooñu jógati nañ mooy équipe bu seytaane ñoom ñi ngi jaay seeni billet am seen place yuñ war a dem yañ ca war a sol jigéen ñëpp dawati nañ waccati nañ ko fukk yu mujj yi li ci am ci njariñ ñu bari ci jullit yi duñ ko dem lu tax mooy commencé nañ bu xante ñaw ba commencé nañ changer seenu yaram commencé nañ di solati lan daa sol commencé naan maa ngi bëgg a dee yow ci koor gi laa nekkoon man ni ma nammee woon lii ni ma defee woon lii yooyu yëpp amul sens mbokk yaa ngi effacé waat li nga liggéeyoon te adduna xat na xat goo xam ne dee day bette goo xam ne danga naan su ma yëgoon la ma wooroon dama koy yeggale jaay sama guddi yëpp jëndee ko guddi yi selli ndax yàlla sama borom jéggal ma nañ leen faxasu ci bakkaar yi mbokki jullit yi wallahi borom bi dàqewul yàkkamtiwul def na tekk rek te su ko neexoon maasa la dendam bi léegi ñëpp yam ci waaye déedéet yàkkamtiwul du ko def day dox ndànk rek suñ borom moom bañ na ko ba buñ lay suul say mbokk yi la gën a bëgg ñoo lay indi lan moo tax doo jaamu yàlla lan moo tax doo jéggulu bañ nañ ko ba buñ lay denc bu dee ku bàyyi ay doom la say doomay njëkk a dugg seen baay dugg ku la jege topp ca ñu meeb dugal ci biir mbokk yi li gën a raglu boo ko xoolee da ngay dem jéggulu ji danga naa man naa toog ci sijaada gi di julli rek di sëlmal te sama làmmiñ wi bàyyi lépp lu ma doon def àdduna dara duutuma ci saf du lu ma kenn mën a jaay ndax lan mooy dama fiy jóge te dañuy gas suuf si ba mu yegg rek ñu dugal ma ci daal maanaam suuf si question la ñu ne la ci yénkeem yow mi nga xam ne daawoo taq ñu ne la ci yénkeem yow mi nga xam ne soo masaan a génn ñëppay taxaw ba nga jàll kenn mësulaa ñemee dëgg sa tànk bi ba toq suuf dem ci sa néeg bi ngay tëdd danga daa ñëw fekk ñu defar ko ba benn pepp suuf du ca nekk tey ñu ubbi suuf si bam xóot ñu dugal la ci waa dugal googu rek ak dëddu googu ngay dëddu sa njaboot doy na waaye boole ca nag bakkaar yoo xam ne yaa ko créé ba tëral ko fa yal nañ ci yàlla musal war nañoo tiit ba delluwaat lii lépp nag di soññee la ci guddi yu sell yi ngir ñëpp wëlbatiku am dara lu ñuy ragal fàttaliku waat ne borom bi sawaraam day fees te kenn ku nekk xam na ko fàttaliku ne boo xoolee ne sawara day fees danga koy gëm ndax mbon gi nekk ci dëkk bi mbon gi nekk ci société bi ak ni ñu koy raay ak ni ñu koy yëkkatee nga defe ne lii lu rafet la tey boo nekkee koo xam ne yow dangaa soppeeku ci koor gi sol sa lu jot génn ma diw yow moom koor gi dalaa soppee andeysa léegi da nee na day jotal yooyu yëpp nit ki ci boppam dafa war a bàyyi xel ne kookee lay wax loola seytaane la moom seytaane toog ca xolam te seytaane dafa waxoon suñ borom lu leer ba mu fexee ba jël suñu maam aadama dugal ko ci tooñ googi mu tooñ benn pom wala benn orange noonu lañ ko mën a misaale rek moo ñu yóbbe wàcc ci suuf mu ne ko nag danga may bàyyi ma ànd ak sa jaam ñi am na ñoo xam ne dinaa toog ci seeni xol ndax seytaane ci deret lay toog li tax nag bu weeru koor ñëwee yàlla tënk ko ubbi buntu àjjana buntu sawara loolu tënk seytaane mooy dafay xamal ne seytaane nit ki lu mu defati nag yow ci sa permettre bopp la li tax muy néew doole ci koor gi mooy seytaane ci deret lay dox deret jooji mooy fat ba seytaane du ca man dara kon ku defati nag ci sa nafsiya bakkan nga ñi nga xam dañoo nekkoon ci weeru koor dem njabar yi ñi nga xam dañoo toogoon di jëw ñi nga xam dañoo tuumaal nit tey ñi nga xamante ne dañoo lekk alal juñ moomul ñoo ñépp booba seytaane nag moom suñ boroom a ngi ko tënk kon sa ca bànneexu bakkan nañ leen ko teggi te li ci bari ci société bi bànneexu bakkan la
lii deuxième ba mooy ñàkk xam ñu dem jàngi suñu diine te xam ne moo ñi jëriñ fii ci àdduna ak fa ñu jëm nañuy baril ñaan googu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko muy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna loolu rek la daa wax loolu rek la ci yonent bi tënkal suñu yaay Aïcha ba mu ko laajee ñaan gan moom laa war a ñaan ci fukki yu mujj yi lu tee nag nga ñaan gépp ñaan goo xam rek taril ñaan du doy booy togg mbokk soxna del tari booy toog del tari subhaana rabbil azim subhaana rabbil ala loolu ku ko toppoo di wax sax ba ndogali pare li ngay am kenn xamu num toll bu ñu kenn tëj ci kër yi ñun jigéen ñi nañ leen génn dem jaayante ji ko ca taxawaay ba ñaani na ñun kenn waruñoo gën a ñaan naa ñun ba ñu baree sawaraat ñaan moo ñu fay génne bari lu ñuy ñaan ak bari lu ñuy sarxe mbokk yi nañ leen di sarxe te yàlla tax fukki yu mujj yi dafa aajowoo sarxe te yàlla tax muy fukki yu mujj yi day social daf ciy dekki bu baax a baax a baax ndax dalay fulal sa alal waaye dina la fulal say jéego waaye dina la fulal sa njaboot waaye dina la raxasal lépp loo xam ne bakkaar la woon ci yow kon mbokki jullit yi daw leen ci defte yàlla tax defte yàlla tax nag jërul ne man di fesal maa def lii ak nañ ko wone ak man ka dama bëggoon diw gis ko wala nga taxaw ba ñépp teew rek nga defte yàlla tax déedéet yow dafa am ñaari def ñiy def te nit ñi tax nag ñoom ñi ngi ci léppay fes ñoom fesal lañ man ba ci biir kër yi da ngay gis ñuy teg ndogu fexe ba fesal affaire yi niñ ko defere tey wane ne kee démb ab ton la dong la toggoon tey nag man dolli naa ci ay palaat yu bari di leen fexe ba fesal ko yow mbokk soxna yaa ngi wàññi sa yool bi yépp bokk na ci tamit ñu am fulla ju toll ne di def lu ñu man koor gi boo ci jógee danga ci jëlewaale jikkoy jëf lu ma man te yàlla tax ndax booy sarxeel loo man am nga sa ñaari mbubb takkal ba mu dëgër nga ut koo ko jox ñu ngi ci trottoir yu mbedd yi për nga li saabu yi takkal ba mu dëgër nga teg ko ci benn trottoir da nga gis ku ko jël dem fóote ko ay sagari doomam sang cay doomam ci ñii di dox ci trottoir yi për nga yooyu ngeen di sànniwaale ci biir foos yi dee leen ko dindi raxas ko ba mu set bu woowee ngeen takk ko ci mbuus ba mu yegg ngeen teg ko ci sa trottoir lu kër da nga gis koy dox ba yàgg boo xëyee doo ko fekk ndax jamono moo toll foofu mbokk yi xottil ñaari robb wala ñett def ko ci mbuus mu leer na ne kii ma dendal doomam yi duñu sol te gone yi ñoom buñ solee rek mbir mi dina rek la waaye mag mën naa muñ ma bàyyi ba guddi ma yoor ko ca kër ga aajoo ma ci ku may gis ndax ki tax may def ak ki ma bëgg mu fay ma moom mi ngi xool lépp bët bi fépp la nekk mbokki julli tëddal ba guddi nga yëkkati junni bu nga am lool nga am nga ne ko tegget ci 50,000 yañ la joxub xotti jël fukki 5,000 boobee fëgg ab bunt dugal ko fa buñ xëyee man caa añ man caa ndogu man caa reer sol nga mbubb mu rafet moo xamante ne danga ko fekk fa nga jëm yaa ngay waajal te nit ku waajul perte nga ndax fii wàccaay rek la waaye amul dëkkuwaay déggu leen benn yoon yàlla wax daarul axir déedéet daarul axira rek ngay dégg nga waaye daarul dunya déggu leen ko ku ko liir rek na ko wax daarul dunya déedéet daarul axira rek ngay dégg kërug àllaaxira waaye kërug àdduna déedéet fii jaaruwaay la wàccuwaay la ci jullit bi nga xam ne yàlla suñ boroom daf koy teg ya mu nangu ko muñ ko ci muñ ko rafet yàlla suñ boroom da koy nattu mu nangu ko ca nattu ya ndax lan jaar bu mu koy jaarale ndax sawara ak àjjana moo fi nekk bii da ko sàkkatee ay nattu ak i naqar te képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf loola dina la dal bii nag mu jël ko def ko ay bànneex mooy ñiy dund la paix comme niñ ko waxee ñoom ñooy dund la paix ñu bon ñi lu leen neex def lu leen neex mel lu leen neex lekk lu leen neex dugal ci seeni kër lu leen neex apprécier ñooñu ñi ngi dund seen àjjana ñoom yow mi nga xam ne nag da ngay wut àjjana doo bokk ak ñoom mukk même bu la mbokkee kër kon lii mooy jikko yi nga xam ne nañu ko bàyyi xel rectifier ko te xam ne àdduna kat du kër waaye ku fàttaliku kuusu bàmmeel fàttaliku buñ lay dugal ci toile yi ba di la roppi di bomb di yëkkati te kenn du yëngu ñu pare laxas juróom-ñaari meetar perkaal surtout jigéen ñuy muur seenu yaram
di bàyyi xel li nga xam ne mooy dund gi ne man damay dem yar ci sa njaboot tënk leen ci ihdina siratal mustaqim muraajaaloo leen alquran ci weer wii ba ñu tàmm ko tey boo fi jóge woon la ñuy njëkk a def mooy daw jëli alquran ñëpp toog di tari xool leen woowu yiw wu lay fekk si ci sa bàmmeel te lépp yaa ko samp ci sa kër avant ngay dem nit ki di wax waxi dee ak di dénkaane taxuta faatu yàlla du rey nit te jotul nit ñi nag dañ ko ragal boo waxee buñ dend ak yow di fëgg déedéet yooyu yëpp indiwul dee ku ko def nit ñëpp war a bokk gëm ne dafa jeexal waaye yàlla du rey ku parewul ci àdduna déedéet ndax kon duñ bàyyi ñun ñuy dund ñee di faatu kon nañ leen bàyyi xel liñ fiy bàyyi ñaareel ba jigéen xool leen jigéen ni ko suñ borom di protéger buy génn àdduna daanaka ñi koy denc kenn du ko ci gis te yow yaa ngi futti woon saw yaram ci mbedd mi tey di sol lu bon boo génne sa yaram wépp nekk ci biti waaye yow kere ba nga faatoo dañu laa ñëw di la sang bomb la ba nga set ak njàmpeeg saabu xobi siddéem ñu boole defar ba sa yaram mën a sàmm set wicc ñala tiim ñu jiital sër bu ndaw tegaat ci beneen sër jël grand bu ba kuppati ko ruug jël kol gi daat koy ruug ci bopp bi nga xam dañ lay ruugal kol goo xam day ñëw ba ci sikkim bi ñu mu mel ne dañ koo pikki dañ koy ñëw tapp ko wala ñu jëlaat musóor ga musóor ca gis ngeen yaram bi yépp dañ koo def ba xar kanam gi kese moo génn lépp takk nañ ko ñu jëlaat juróom-ñaari mètre nag takkaat dooga dugal nag ci biir buñ demee xëcc ci ñaari morso yooyu nga xam ne moom lañ takke woon wala ñetti pour lan loolu lañ nga gis ku koy jël ne day am lum koy defe ji ci njabar morso yooyu ñuy takk laxas di takk di fas juróom-ñaar yooyu noonu buñ ko dindee da ngay gis ne ñu ngi koy utiliser ji buñ kuppatee grand bu ba ñu ngay dem jënd ji ko 2000 lay jar buñ ne saabum néew ba ñu ngi ko jënd 2000 lay jar ña koy jaay ak ña koy jënd ñoom ñëpp buñ ci deete te balante wuñ sawara lañ jëm xool leen googu doyadi xool leen googu ñàkk gëm yàlla xool leen googu ñàkk doyloo sa boroom xool leen boobu bàkkaar ngay jënd di ko dugal ci sa bàmmeel te xam ne kii dem yaa ngi jël dara ci ay mbiram te yow di yàgg-yàgg da nga koy fekki kon mbokk yi liñ ci gën a dugal ci defaru ci koor gi mooy nañ leen ci jëlewaale bàyyi lépp luy njabar ak lu bon nañ leen ci jëlewaale sax ci julli ak di def suñuy askar nañ leen ci jëlewaale bañ a reculer waat bu kenn fëkkaat suñu xel bu ñu kenn jaxase lu nit rafet ak lu mu la mën di indil yow gëmal ne man mi dama faxasu ba pare dama jóge ci weeru koor mandargay koo xam ne koor njariñ na ko mooy ki dëddu lépp lu mu doon def wakkirlu ci yàlla soxlaatul dara lu dul lu baax du dox ci dara lu dul lu baax du wax lu dul lu baax surtout koor gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo xamul looy wax noppil nit ki bu fekkee dafa dem ba xamul lu muy wax ci weeru koor noppil nit bu ñëwee di la wax lu ñaaw bàyyi ko mu wax ba pare nga ne ko man de dama woor kon kenn ku nekk tegal nañ la say charte bu ñu ko tënkoo nekk ci rek dinañ am njariñ li ndax kat yëg nañ ne alxuraan nit ñaa ngi koy jàng ndax dañ ne weeru alxuraan la ñëpp ay jublu wéttaliku na lool te moom daa war a wéttaliku ba ilal janna ndax moom rammam ëllëg yowmal xiyaama lu leer la ki nga xam ne moo nekk ak moom ñoom ñaar ñooy ànd ba muy ñaanal ko njéggal ci borom bi subhaanahu wa taala ngir suñ borom jéggal ko ndax jàng gum ko daa jàng wéttali gum ko daa wéttali ki nga xam dafa topp juróomi waxti juróomi daaw ko faat ba ci sunna yi nga xam ne mooy ñaari rakka yi ñuy jiital ak ñeenti rakka yeeg yooyu yëpp daka daa def moom daaw ci bàyyi dara ma ngay tabaxal boppam kër aljanna kon kenn ku nekk ci lool nga war a nekk waaye yii ñu nekk nii ak di ko séen ak di ko waxanteeg di ko jëflante commencé ti nañ waaye nañ leen xam ne àdduna amu solo dara du fi dara waaye ki gañe mooy ki yóbbaale xol bu set wecc fees dell gëm yàlla ak jéggalu ko ba faxasu ci bakkaaram yépp teew ci kanamu boroomam mu jéggal ko ba ilal janna te ku dugg àjjana xam ne foofa moo mata wut te moo wata bàyyi xel te àdduna jaraluma may bàyyi lu toll ne àjjana man di ko dëng wala ma ciy jëf loo xam ne duma fa dugg yàlla nañ ci yàlla musal te ëllëg de nit dina indi sarax yu bari nit dina indi julli yu bari nit dina indi zakka yu bari defe ko nañ ko waxe waaye la koy lor mooy njabar ga ak tuuma ga nga xam ne tuumaal na ko mbokk jullitam la koy lor mooy wax ba nga xam ne nii ba nga koy wax kooka nekku fi
nga teg ko ci ab deram kaddu ga nga jàkkaarloo moom teg ko jëf njabar ga nga jël tënk ko yooyu yëpp moo fay baare jaam ña nga dem di ko faye ba mu jeex tàkk nga dese lu du benn baaraam duggee ko àjjana am na ñoo xam dañuy fay seeni jëf ci li ñu yor ci jëf yu baax dem ba ñuy dagg seeni cër di ko faye te loolu yëpp na kenn ku nekk xam ne ma nga fa kon daw leen ñu faxasu te duñ ci delluwaat yàlla li mu wax dara du ci teggeeku wallahi jaam bi soo xamoon boo demee ba jóg yàlla jubal la ba dëpp la bul ko bàyyeeti mukk deelu lu garaaw la bala nga kaa xam tiim koo xam ne daa nga wax ak moom di lekk muy lekk ngay toog muy toog ngay solu muy solu ngeen ànd di dem ak a ñëw tey nga tiim ko mu ne nem mu ne lul boppam dara te duutu jóg te buñ la dugalee ci bàmmeel bi ci ngay déggee ne nag ba tànki nit ñi di dem nga ne ñokket xam ne xel ne waa adduna ngay dem man lu may indi fii dee na la dangaa dee kon leen loolu mbokk yi nañ science bis boobu lu daw a daw yaram la lu metti la nga gis say doom di dem te duñ wàññeekuwaat sa borom kër ba nga bëggoon te yàlla tax ma ngay dem te duutu wàññeeku sa baay ba ma ngay dem te duutu wàññeeku say nijaay ña ngay dem te duutu ñu wàññeeku ñooy gisaat àdduna waaye yow yegg si nga ci place bi boo nee gees nag yem ci bopp boo xam ne yaa ko rayoon ci àdduna na gees yem ci bokkaale na gees yem ci njabar yow sa àdduna sa wéttalukaay yooyu réccu nga su ma demoon àdduna tey dinaa fa liggéey loo xam ne kenn du ko wax waaye yàlla ne la jeex na ba ma la ko joxee boobu gëmoo woon defoo woon yaa nga toppoon àdduna moomee tey nag ñëwaat nga ci suñuy loxo ndax ñoo la bind wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budu nit ki yàlla bind ko lu dul mu jaamu ko te bàyyi lépp loo xam ne moom lay tere nekk ci ay ndigalam fonk azkaaram di jàng alxuraanam tàggat ci ak njabootam tuub ci bépp bàkkaar te duutu ci dellu kon ñu ngi yemale fii li nga xam ne mooy kàddu yi di dégluwaat macha allah soxna Xadijatu incha allah waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Xadija kay xumma ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit ci effort bi nga def ba toog ñu bokk di waxtaan sottante xalaat wéttalante bàyyente xel li nga xam ne moom mooy dem te du buy dellu si kenn la wóoru la ba xam lii mooy mujjantalu koor bi yàlla bu mu ko doon waaye kenn la wóorul ci ñun ñe demit wóoru leen woon déwén daaw ba ñu ca nekkee wóoru leen woon kon loola tey jii moom la ñuy fàttali ba ñun ñi fi desandi yàlla may ñu ko nañ leen bàyyi xel def lu bon boo leen gisee ñu insisté ci biir njabar gi mooy ustaas yi ñëpp wax nañ ci ngeneel yi kenn ku ne dégg nga liñ fi indiwaat nañ ko déggaat nañ ko waaye dégg gi jëfee moom la ñuy fàttali waaye bakkaar bi gën a mag la ñuy fàttali te nit ñi def ko ngànnaay ci biir kër yi fi ne ku pareeti fu weer wi daggati am na ñoo xam ne commencé ti nañ demati commencé ti nañ uti am na ci ñu mer ñoo xam ne ci biir koor gi loo xamante ne du dara waaye ñu ngi ko téye naan fu ma waree dina xam ne maa ngi mooma man li tax ma teg sama tànk ci li nga xam ne mooy njabar mooy dama bëgg jigéen ñi bàyyi ko te xam ne amul njariñ ak loreel la yow yaa ngi ci àdduna di dund yu metti di muñ gu metti faatu dem sawara lu tax mooy dangaa jël sa mbokk jullit rek dem yóbbu ko ci njabarkat te nag nit ki bu jégguloo ba pare day faxasu te koor gu nangu bokk na ci nga bàyyi njabarkat te njabar gi bokk ci bakkaar yi gën a mag ñu di la ko fàttali à chaque fois ñu mel ne dañ leen cee xabtal ndax da ngay gis ci biir gi jaamu yàlla gi rek fii ne ci fukk yu mujj yi am na ñoo xam ne pare nañ ci jaamu yàlla ga tuddatuñ luy nuroo koor ña nga ca wàllu àdduna nii laa ko war a defee nii laa koy def moom mii ña nga commencé sax di woo ka leen di seetal wala kay takk ak kay bàyyi te mbokk yi loolu du àdduna loolu la ñuy wax ne li nga xam ne faxasoo nga ci ba set muy weer wii te xamoo ba xam déwén dina la fekk bàyyil xel ne man duutuma tegu ci lu yàlla bëggul lu ma yàlla di yóbbi ëllëg sawara dama koy sori te dañoo mel ne dañ leen koy may dañoo mel ne dañ leen cee xiirtal dañoo mel ne buñ ko deful dara da leen di dal ci seen àdduna te li gën a neex ci àdduna mooy gëm yàlla te bokkaale woo ko dara boobu tàndarma ku ko ñamul mënoo koo xam te li tax ñu koy bës à chaque fois mooy li sonal nit ñi moo yóbbu fii société bi moo fi jaay xol yi moo ko fi fët-fëtal nit ñi jaamu yàlla gu baax sax mënuñu koo def ndax loolu képp koo xam ne yaa ngay gas mbaa ngay suul mbaa nga dem ci sëriñ ba ju tudd turu jàmbur ay waay ragalal yàlla nga bàyyi. Waaleykum salaam macha allah suñu doom ji wax nga lu am solo muy
am na koo xam day ñëw naan ko baal ma àq ci lépp am na lu xew waaye yow yaa koy jéggal ngir jëmmi borom bi loola lépp loolu ku ko wax ay olof la waaye dofoo doomi olof nga waaye dafa am ñoo xam ne ci àdduna dañuy baale bakkaar yu mag yooyu borom bi ne ku ko indaale àlaxira ma yóbbu la sawar ñoom bu ñu junjee rek ñoom ci seen xol yu baax yu set ya dañuy toog ne borom bi kii jéggal naa ko ak lu ma man di def te xawuma ko sax jéggal naa ko ndax la tax nga war ko koo jéggal mooy ba muy def bakkaar bu rëy boobu am na lum namoon ci yow te yàlla def ko suñ borom nanguwu ca loolee mu doon def te tey bakkaar baa ngi koy xaar te lam bëggoon amu ko yow moomu mu doon fexeel mënalu la dara du feebar dara xuriwu la lu ko la aar yàlla moomi la aar na nga wëlbati ne ko jàmba ndegam daa doye di woon ba dem bàyyi la fi di wuti ndimbal te man ma amoon koo xam ne man sama côté yëpp moom moo may dimbali ci fànn gu ne la ko naqari ba muy dem ci sëriñ sa yàllaa ko def ci man jéggal naa ko ngir sa jëmm ji kookee di wax lépp am na lu xew waaye neel jéggal naa ko ngir jëmmi suñ borom subhanahu wa taala mi ma aaroon ci bu fekkee am na lu rëy lum def ci sama jëmm ji la taxoon mu jóg def ko te amu ko ca te kaka xàll di yàlla jéggal naa ko ngir borom bi ma aaroon yàlla daat lay jéggal ëllëg yowmal qiyaama dina am balance yoo xam ne tuutee koy tee daanu waaye xam ngeen lan moo koy daanal jéggal ga te yàlla dekk tax jëmmi yàlla ja taxoon nga jéggal ko ca la suñ borom mottale say balance mbir mi nañ leen ko bàyyi xel de nañ leen balante ak ki wax lépp sax kooku ma ngay junju waaye ku ñëw naan baal ma àq rek génn daan ne yow nee naa ko baal ma àq mu ne ma baal naa ndegam maa set ci kii ndegam maa génn ci kii daa am yoo xam ne danga koy junju baal ma àq ci lépp loolu nit ku doful buñ la ko waxee danga koy xam baal côté jëmmi yàlla tax ndax yaa quelque chose waaye nag baal ma àq nii rek baal ma àq nii comme nuyoo dañu waxante dëgg am na ci rëy yoo xam ne nii junja kay tax ñu baal la ko de te buñ la ko baalu lit boo demee foofu nga koy fekk te lu mën a lëj la ci biir bàmmeel dara dafa xajul jëf yi nga jëf sax yow am na ci ay sikk ak yenn mbir yoo xam ne teggi nga ko te sa borom la ko digal te mata dig doomu aadama moo ko waral kon loolu mooy tax jaam bi di wëlbatiku bàyyi lépp loo xam ne neexul yàlla waaye nekk ci lépp loo xam ne suñ borom neex na suñ borom subhanahu wa taala nit looy bañ dee fekk la ca bu ca teg sa tànk mbaa nga di ca tëdd mbaa nga di ca fanaan mbaa nga di ca nelaw te booy yewwoo tegat ko fu nga ko bëgg fa ko yàlla bëggee rek lu metti àndal ak moom kon nañ leen xam ne tuub lañu nekke nañ leen jéggalante ci suñu biir xam naa kenn ku nekk jigéen nga li may wax xam nga ko nañ leen balonte même bu la nit ki tegee lu la naqari nga dem ba xam ko dem ba xam ne man lii ma métti diw mi moom ko teg yàlla am na ñu koy leeralal man dama lay bàyyi dama lay jéggal lu tax mooy yàlla mi ma ko won ak yàlla mi ma aar ba lim doon jubal si daluma loolaa tax ma bàyyi jéggal ko ngir jëmmi borom bi nga xam ne moo doxoon suñu diggante. Waaleykum salaam rahmatullah soxna Ndeye Amy Amira noo def yaa ngi ci jàmm Amira social ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal kaddu gi rafet na wallaay soo gisee ñu insulté ci jéggalante ñun dañoo gis ne ji ñun jigéen li ñuy tegante nañ leen ko jéggalante te gis ngeen fee wallahi ña fa dem de kenn déggul seeni wax xamuñu ci luñ ne bañ demee dañ na pat te nag kenn ku nekk nag yaa ngi ci la nga liggéey waaw foofa moom kenn ku ne la nga liggéey ci àdduna moom nga fay fekk bu dee lu baaxa ñoom ñu ngay rëcc lu tax ñu toogoon fii yàlla yóbbuwu leen bu yàgg ñoom dañ ko doon rëcc ñoom toogaayu àdduna bi bu dee safaan ba yaa ngi rëcc nooy def ba ñëwaat fii ba liggéeyaat lañ la doon wax ak lañ la doon digal ak lañ la doon laaya biir lu tax jéggulu woo ki nga xamante ne bàyyikoo na fi démb tey ma nga yóbbaale loo xam ne ba mu ko séenee ci bàmmee la ma nga ne su ma yëgoon dindi ko démb ba mag diw rombee kon ma ne ko baal ma àq mu set wecc ci man muy dëgg ci man ndax bàkkaar bii bëgguma ko woon a bàyyi fii te foofa lay toog di ko xaar ba moom tamit mu ñëw fekk si la ci kanamu borom bi ngeen koy attee waa da ko fee jar nañ leen balante ak tamit dëgg ci ñun man ñàkk gee nekk dëgg rek man fi lay soññee ku ne diw baal ma ak nay dëgg ci yow ragalal yàlla mu nekk dëgg ci yow ne ko baal naa la mu set wecc ci yow nga dal ci beneen page ku amonte woon nit ki ak ay tënk-tënk duggal néegam ndànk kenn du la yëg nga ne ko diw ba mu ne
nga ne ko yàlla xam na ne damaa xamul kañ la ak fan la ak lan la may fekk te man de ragal naa lool sama bàmmeel be di fa jiital li nga xam ne moom lañ seq te dara taxul lu dul àdduna kese nag li ñuy xëccoo mbaa lu ñu bëggoon mbaa loo defee ne maa la ko teg te wallahi amul ma bëgg nga delloo sa xel baal ma baal la ndax feekat amul fay fee lu fa waay yóbbaale fay rek la tudd moom amul nekk foofu naan di am looy wii rek looy bàyyi de ak ñëwal baal ma ak lii déedéet baal ma amu fa fii la balante ak yam fii la am kon nañ leen balante ak ku dugg sa néegu mën a kan xam nga loo def ak loo deful xam nga loo capabaloon ak loo capabalul xam nga loo xam ne yaa ngi ko def mi ngi la sonal ci sa àdduna te ki nga ko def a ngi jàkkaarloo yow demal baalu ko te ñi nga xam ne ñooy dugg ci ngan ni njabar yi nga xam ne njabar nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala def deuxième position def nga ci loo xam ne ci atum yi passé dawal nga toog jéggulu ji te bu ci delluwaat mbokki jullit amul njariñ daggal yi nga yor sànni sangul ba set yow parfum wul baatu laa ilaha illallah del tudd yàlla di wax astaghfirullah del tuub ci sa boroom bul jaaraat ca yoon woowee yow mbokki jullit yi adduna lu gàtt gàtt la bis bu nekk nit dem fi xippi na man deewuma suuf na la yow da nga faatu bañ indi la fi bis bu tànki juróom-ñaar ya di dox danga naan ñokket jóg ne man damay dem ñu ne la yow da nga faatu nga ne man mii bëggoon a wax nangam ak nangam ci mébét ngay deewee kon daw leen ñu jégglu boo leen gisee ñu di ci wax di ci waxaat mooy tooñ gi moo bari mbon gi moo bari te li ñàkkal solo mu am solo ca borom ba li ñu ñàkkal solo dafa am solo ca borom ba na kenn ku nekk di jaamu yàlla ci néegam na kenn ku nekk xam ne yow ki nga nekkal même bu jubul yow fexeel ba sa àdduna yow nga jubal ko sa diggante ak sa borom nekk ci sa néeg bu 3 heures jotee nga jóg di amoo jàkka ja sori na maay jógal sama bopp jàpp ci sama salle de bain xam ne salle de bain boobu ëllëg dañ ma cay tëral sax denc ma fa nee nañ xaar ba suba ñu yóbbu ko dugal nañ ko ci salle de bain boo bàyyee loolu xel da nga jóg lal boobu mën nañ ne ginnaaw daa faatoo ci néegam nañ ko fi muur bu subaa ñu yóbbu ko ci fajar gi boobu lépp yéen bañ la muuree bu taal kilim ba lu mu sedd doo ko yëg yow duutoo nekk kiy fay kilim bi te yaa ko fi indi yaa ko monté mën naa am kilim boobu sax ba nga ko indi ci kër gi dënge ñi nekk ci kër gi sax amoon na ci ak gàddu seeni àq ak traag yu bari ak i meroo dawal baalu ji àq jigéen moo mel noonu bu kenn bari kersa bu kenn rëy wàcc leen ci suuf ngeen njëkkante ci bis yi raxas suñu bàkkaar yi yépp ndax feekat lu mat a ragal la lu mat a sédd la kenn du tëb rek yegg ci dee wax ko taxul nga dem ca yàlla du rey ku matlewul fii ku fi dem sa numéro moo ñëw mu ñëwee nag amul lu benn mbokk mën a défendre lay défendre rek mooy liggéey bu rafet ba nga jiitaloon nit ñi wax nañ boroom xam-xam yi dañoo wax ci ngëneeli koor de waaye nañ wax ci tooñ gi ne ci biir kër yi man laa bëgg nit ñi daw jégglu ji man kenn ku nekk la nga def xam nga ko la nga teg sa tànk xam nga ko la nga ne ngajj te doo ko bàyyi nga dem dindi ji ko te xam ne adduna amul solo du kër. Incha allah mbokk yi yéen a ngi ci de yal na yàlla yeggale lépp kaddu yi am na solo lool macha allah waaye lépp rek liñ leen di bàyyanteloo xel mooy boroom xam-xam yi dañu ngi wax waaye nopp yuy dégg am nañ ko de ñu ngi koy gis tamit di ko seen waaye ndax ñi ngi jëf jooji daal lañu war a delluwaat ci yàlla ñaan ko mu may ñu ko bu ñu dégloo rek daal di jëfe te bu ñu jëfee yàlla nangu te bu yàlla nangoo ñu am ngërëmal borom bi ku ko am doo taxaw macha allah foo nekk rek da ngay dem kon yàlla nañu yàlla defal tawfiix jooju waaye ñu bàyyi xel rek ci ni ngeen koy waxee ci baalonte àq bi ba tey waaye nit ki tamit baal àq nit ki ba pare dugg ci sam néeg naan man mi baalu ma ko de diw mi taxawoon moo tax wala dama doon bañ mu yóbbu ma du ma tiiñal de man yooyu yëpp mbiri jigéen ñi la waaye gis nga fii mbir mi jëluñu ko ci def te yàlla tax kenn taxul ma ne sama kaddu gi baal naa la ku dul suñ borom ba tey duñ dem te baale àq nit dafa am ay tuyaaba dikk ngeen tamit ci ñi nga xam ne ni dañoo nekk ci baas wala jàpp benn werd rek ne ca déedéet yooyu yëpp lu simple la ko yonent bi salaa salaam waxe ki nga xam ne mi ngi toog jàpp ba set raxas xolam ci bépp bakkaar bëgg a raxas ci bakkaar yi nga xam ne jàll na ci suñ borom nangul ko kooka da ngay def ngir ki nga jàkkaarloo te yàlla rek tax waaye lam ca digle mooy li ëpp ci ñaan yi la wax ñaan gu nekk mën nga koo ñaan
man ngaa ñaan yàlla jéggal la mën a ñaanal sa njaboot ñaanal jullit yi ñaanal sa feebar. macha allah soxna Maguette audio bi am na solo. waaw loolu dañ cee war a balonte ak ndax ku nekk ak gisinam ku ne dañ ko war a nangul dégg-déggam ndax dégg-dégg yi ñoo bokkul moo tax wax jafe moo tax ku nekk bu waxee rek nañ ko nangul dégg-dégg même loolu dem na ci biir kër yi ba tax na yenn jëflante yi di dagg yenn relation yi di dagg yenn meronte yi di am yenn jàppante njàmbur yi di am ci biir kër yi ba ci bagage yi dañ koy téyante te loolu yëpp ñàkk dégg-dégg la manque communication bu baax la nit ki nag ci boppam moom moo war a jël mais responsabilité am noppi garmi mooy ki nga xam ne moom lu baax rek la bëgg a dégg ndax xol bi lu baax rek la koy laaj da cee bëggut a def dara moom àdduna la gisul lu ko jaral moom jàpp nit na saa bu jàkkaarloo nit ki mu def yëf yu matadi rek wala lim def nekkul loo xam ne ndeysaan lii bu xamoon la ca nekk dëgg du ko defee nii yow mi ko xam yow jéggal ko yow mi ko xam yow woo ko ci yow mi ko xam bàyyil mu jàll ki ñëw na la man nii laa ko déggee man am naa koo xam ne jug naa dem ba ci foofu lu tax mooy dafa statut vidéo njëkkeem tàppe ko ne ko yow man ngay waxal waaye man lii ngay teg nii di ma ko wax man ma jàkkaarloo ñëw ba ca kër ga laay def la noonu ba mu neex waaw ndax li ma fi da nga koo nettali samay mbir moo tax nga pare nag statut ko ndax xam nga ko waaye Seyda bi moom lay déglu te li muy wax lépp dëgg waaye yow yaa jëm ba jël samay mbir dem di ko nettali moo na ñu nekk ci seen biir di xuloo ba man mii maa woo ki nga xam ne moo doon statut ne ko boo xamante ne loolu neexu ko bu ko statut ndax àdduna lépp kenn lenn lu jóg rek am na ku muy saafara loolee muy kaas am na koo xam ne ba mu ko déggee moom da cee corrigé wu moom defaraat boppam ndax lan dañ koo yar waaye nag réeroon na waaye dafa am lu jafe jikko bu jafe bu mu am mooy nangu daa nangu na kuy juum la nangu na ne tamit lii nii ñu wax dëgg la naa ci teggi sama tànk teg ko ci dëgg gii loolu nag mooy jafe mooy juyaloo nit ñi dafa am ñoo am seen xel a gàtt maanaam baat bu jóg ñu moomale ko seen bopp te nag ki gën a oyof loolu nag ci kër mooy ki nga xam ne fu ñu bakkoo dara nga ne maa ko moom féetale ko sa bopp buñ ne diw dafa ñaaw njort ngeen ne man ngeen di waxal jaar leen ci tur wi buñ ne jubee ñu noppi ñu ne yeggale leen man mi nga ngeen doon wax te fekk na kenn dugg ci say dossier noppi giñ noppi sax dañoo bañ maanaam yow nga yóbbu la nga xam ne moom ndax yow noonu nga mel ñu noppi ndax noppi ga mooy la gën mais yow jëlee woo ko noonu kon yooyu noonu yëpp ci wax lay jógee ci seqante lay jógee waaw te kaddu yi yenn saa yi nit jëflanteeg yow loo xam ne vidéo yi boo ko tegee kooko day mel ne da ngaa nettali lam doon jëflanteeg yow ba nga attan cee defanteeg moom ba jëkkër ji sax bokk ci bi jëkkër ji ñëwee nag daf ma daa déglu bi mu ñëwee la ne ko nag kii moom man mii di wax yow di sa mag boo gisee nga ne dama dëpp léegi kii dafa am fu mu jaar nga ne sama jabar ñëw nga ba ci man nga ne ma sama jabar ji daa am fu mu jaaru fenn man mii maa déglu ba pare corrigé wu te ñàkk a xam moo ma ko tegoon te benn mbir moo ko waral benn bis laa koy déglu mu ne góor ñi nañuy déglu ñaari bu nit tooñee nañuy déglu ñaari yëpp doo ko àtte man nag dama daa ñëw yow ak sama yaay ngeen wax a wax ba sama xol bi day fees su ma jógee ci kawam lay dal direct mu ne yenn saa yi jigéen a ngi dund ci biir kër lu metti loo xam ne xam nga lu tax mënu koo corriger mooy ñi nekk ci kër gi dañ koo combine njëkk ko ci borom kër bi te borom kër bi nekk benn nopp nee na moom ci loolu la jógee kuy waxate ci soxnaam day toog ba gis ko soxnaam jëf ko mu atte waaye kenn mënatu ko fexe ba mu dal ci kaw ñu ne nag dafa dem defar jiwaat njabar ko moo tax léegi waxatul mu leeralal leen ko dij yaayam dij njëkkeli dij jaba fii ne ay xarit lañ soxna si nee na ma li ma leen attana defal soxna si ci boppam góor gi may wax nee na mbaax gi mu baax lépp lu ma ko jox ci kër gi la ko delloo ak samay waajur xale yooyu noonu kooku noonu ngay waxal na da koy daw bay jël alalam di ko jox ma koy woo ne ko yow kii li nga koy defal bis bu ne mu wax la na mu ne ma loolu xoolu ma ko yow laa bëgg te man bëgguma ku may indi problème baa nga di ma xool di ma mere xool leen am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi merum seen borom kër sax ku leen ko nar a xañ ñu jël liñ am lépp jox la te yow leer na liñ lay jox yow yayoowoo ko ak li nga koy wax ak li ngay teg ci daram bi waaye ku baax borom noppi gar mi kooku du dégg kooku loolu du ko tax a baarewu ndax dafa xam xéewal yim ci am te yow li nga wax ne moom la te du moom ba tey bàkkaar baa nga fa di la xaar kon mbokki jullit yi ñu bàyyi xel li ñuy waxtaane ak di ko defante ak di ko ñaawante njort ab baat bu jógee dal la xam nga loo cay jublu la ngay yëg ba tax nga mer mooy nga arrière génn ci loolu nekk ci lu baax